kon sponsor bi ay jafe-jafe ci wàllum technique la ñu rek daal di am mais bu soobee yàlla ñu ànd ak moom ci xibaaru benn waxtu yi lii ne kay xëy tey ñu ànd ci ak Hadj Assane Gueye. nataalu Khalifa Ababacar Sall maire bu Ndakaaru ci xëti daanaka yéenekaay yépp tey ci samedi ji observateur xëy ñëw ci li mu jàpp ne moo waral daani ci kawam ba mu jële ca juróomi ati kaso faux usage de faux ca la wàllum bind ki facture na ko noonu moom Khalifa Sall nag ba tey mooy maire bu Ndakaaru ci njàngatu Amadou Sène Niang spécialiste ci wàllu décentralisation ci waxtaan ak observateur mu ne benn moom démissionné wul Khalifa Sall ba ca topp faw ñu xool ndax lañu koy tuumal ba fii ba waral dogalab démb bi dëppoo nag li article 140 bu code général collectivité locale yi wax ci mooy lii waral ak dàq article 35 bu boobu code général mu ne la mu wax mooy ab maire wala bépp conseiller maire bu ñu teg daan ndaxub crime ak dàq ci saa si lay doon ca su boobaa cib décret lay jibee maanaam dogalu président de la république fii nu toll it Amadou Sène Niang nag ba tey ak yéenekaay bu groupe Futurs Médias ne mëne sugu koo wax délégation spéciale it wax ja jotagul ndax sub dàq amoon tey ji mar day im signal Khalifa Sall ab conseiller bu conseil municipal bi fal moo koy wuutu ndax délégation spéciale mu ne ngir mu am faaw conseil municipal bi ci boppam lëmm defa fóot ca fii yoon maire be ki collaborateur am la joxoñ waaye yëggagunu foofu yépp ndax avocat Khalifa Sall def nañu appel ci dogalab démb bi enquête ne dogal bi démb juróomi ati kaso la ak juróomi million ne alamaan lastek ca xamal ñu ne Yatma Diaw Fatou Traoré ak Matar Diop ñoom dellu nañ ca njaboot ya ci direct info nag maître Khassimou Touré jàpp ne moom dogal bi bu bon la ca soxor di bu lâche naata ngoob maître El Hadji Diouf ne du dogal nag bu bett kenn ci Sénégal ndax lu ñu waajaloon bu yàgg la ministre yi dugg yi porte-parole gouvernement bu Sénégal de déet yoon ci boppam moo jib dogal bi méngoo na ak tëralinu yoon démb nag ak àjjuma ji sellub jàngu bi mu tombeel waral le quotidien ne vendredi 5 ngir Khalifa ci source a Idrissa Seck ginnaaw méthode lu gi ne am na yaakaar ne ak appel bi nu def ñu daje ci yoon wi ak benn wala ñaari magistrat yoo xam ne ngir ngoru justice ngir ngoru démocratie ci Sénégal dinañu ne déet Macky Sall Idrissa Seck ne comme président mokkalul salaatul fatiha amul yaakaar bu mokkal Ali Imran mi nuy fàttali sunu boroom yónnee ñu téere bu sell bi moom rek di buur du keneen mooy joxe nguur ci mu ko soobee ci waxtu ya mu ko neexee di koy fuqarti ci fa mu ko neexee mooy toroxal di dooleel ku ko neex xam lépp ne fépp xam li ci xol yi li feeñ ak li nëbbu maître Madické Niang ba tey ak laas moom la ne ca xol ba mooy naqar ak mitit mu ne ci justice ndax ma ngay sooxe ca loolee day sooxeel démocratie cim réew Alaaji Malick Gakou moom dogalab démb bi ne xar kanam gi gën a ñaaw ci nguur gu jaaxle jàq la wone Bamba Fall ne gàcce la am moom ci assemblée nationale ak justice bu Sénégal Mamadou Lamine Diallo bu tekki moom jàpp ne barrage la ngir seen yoon wi jëm ci présidentielle 2019 ay nag du yam ci bopp boroom ndax observateur nee na démb bi dogal bi jibee Barthélémy Dias ay saaga la taafaar magistrat yi waral ak jàppam enquête ne mbootaayu magistrat yi Sénégal UMS nag dañu caameer boobu fut ndax kàddu yi Barthélémy Dias yi dañu ko jàppee yu ñàkk war ma jëmee ci magistrat yi yore woon dossier bi ci yoon ci boppam sax laas ne moo waral Barthélémy Dias passé premier vendredi saint ci gendarmerie doxalin wi nag Idrissa Seck ci les Échos doxalin wu salte la ko jàppee maître Khassimou Touré moom jàpp ne jëf ju bon la ju lalu ci naa fekk Grand Yoff it les Échos ne dënn yi jógoon na fa démb bay jàppante yi miti am diggante takk der yaak farandooy Khalifa Ababacar Sall leneen ci yéenekaay yi soxalit réew mi tolluwaay njàng ak njàngale mi laas xamal ñu ne président teg na ci taabal ji fukki ju nekk juróom-ñaar nde ndàmpaayu dëkkuwaay ngir jàngalekat yi ñaan leen nag ñu jàngale ji les Échos defu blaaj ne ndax loolee du mujj doon nag liy saafara yëf yi dakkal grève yi ginnaaw effort yooyu président Sall def lambaat gafa ga wàllu sport lamb bi tey ji Gris Bordeaux Balla Gaye 2 observateur ak les Échos benn waxin wi la le combat de la survie ku ne ci ñaari mbëri kon sa ëllëg ngay bëreel tey Fabrice Ayouch technicien la ci wàllu boxe ci observateur ne Gris Bordeaux kuy song la maîtriser loolu technique de boxe yëpp donte bari nay defet muy direct crochet uppercut fépp la mëne ca bi yoon boxe ak bëre yëpp nag la entraîné ca Fass ca bu nu fàtte ne mu ne diggam ak Eumeu Sène xaw tuut mu am ndam bu fekkul woon ay jafe-jafem ci wàllu appui ak concentration diggam ak Modou Lo it mooy ki ubbi woon xeex bi Balla Gaye 2 moom kenn natabletul ma nekk bëreem waaye ci wàllu boxe fa la yëf yi sooxee technicien loolu la gis ne faaw mu defaru waat ci wàllu kon sox geeg dóore gi ñeel gayndeg géejawaay gi sunu làmb xëy ne ku ci ne ci ñoom ñaar daal defet moom waru la ndax Balla Gaye 2 juróomi at a ngi amul ndam Gris Bordeaux ñaari ndam kese ci fukki at. waaw turandoo karo bu baax nu muy mel. soo jëndee karo yu baax